xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Fadilou Keita di directeur général ci caisse de dépôt et consignation yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax kii di Badara Gadiaga waaye tamit daal di ŋàññ bu baax a baax waa TFM si li ni mel buñ sukkandikoo ci Fadilou Keita ci wàllu boppam ne lu leer ba am moom mooy que ne liy xew ca télévision biñ dippee TFM ne désinformation la maanaam ay xibaar yu warut la ñuy daal di fësal waaye tamit ay manipulation la ñuy daal di fësal daal di koy jëmale ci régime bu bees bi ne li ni mel nag ñoo ngi koy amalee daal di koy jaarale ci jëmm kiñ dippee Badara Gadiaga mi nga xam ne bis buy amal akub sortie day daal di songu régime bu bees bi te buy amal li ni mel ay xibaar yu wóorul lay amal daal di koy jëmale ci waa régime bu bees bi nee nag loolee bu continuer di am ca télévision boobee di TFM daa fekk ne waa télévision boobee dañ koo daal di bëgg ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne attaques yi nga xam ne moom la Badara Gadiaga di amal di ko jëmale ci autorité yu bees yi ne bu fekkoon ne ci Youssou Ndour lañ ko daal di jëmale ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Badara Gadiaga bu ko amalee ci akub émission ba ca daal di topp du ko daal di teewee ndax ne waa TFM dañuy jël seen responsabilité daal di dàq kookee di Badara Gadiaga nee nag désinformation boobee nga xam ne bëgguñu ñu daal di koy amal seen jëmm patron boobee di TFM mi nga xam ne mooy seen PCA ne waruñoo daal di nangu kookee di Badara Gadiaga di ko amal di ko jëmale ci yeneen kilifa yu daal di nekk ci bopp réew mi donc ne lu leer ba am moom mooy que ne li am ca biir TFM daa neex waa TFM te ñooñee ñoom ñoo sabab kookee di Badara Gadiaga am fit gu toll ni di yëkkati ay kàddu yu mel ni xeme di ko jëmale ci autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.